Xelkom de wéet na tey daaraam ya wéet na tey Sëriñ Saaliwu baax a baax jàmbaar ja wàcc na Xelkom de wéet na tey daaraam ya wéet na tey Sëriñ Saaliwu baax jàmbaar ja wàcc na Xelkom de wéet na tey daaraam ya wéet na tey Sëriñ Saaliwu baax a baax jàmbaar ja wàcc na Hamidtu rabbal aalamiin cantu gu àndul ak leneen musalliyan alal karim xaadal wara lil munimi Cheikh Saaliwu yaa woote Xelkom di ko gor murit bu ne gàddu njur mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Sëriñ Saaliwu yaa woote Xelkom di ko gor murit bu ne gàddu njur mel ne ku jëm xare Badar ngir jëmmi Sëriñ Saaliwu Cheikh Saaliwu jàmbaare Xelkom wàllu noo yow de yaare yi baatin seddu noo noog sun njabootu xarnu bi jàmbaare Xelkom wàllu noo Seyxi Saaliwu seddu noo yaare yi baatin seddu noo noog sun njabootu xarnu bi yaa mën a boote yaay xaliim Cheikh Saaliwu Mbàkke amul moroom ràmm nga ñépp yaay rahiim gindi nga mboolem xarnu bi bu yëglu woon dunu fi des wallaahi kon nu dem mu des ndax nanu moom kat bane fes ñu des fi nun ku nuy defal bu yëglu woon dunu fi des wallaahi kon mu dem mu des ndax nanu nag bane fes ñu des fi nun ku nuy defal Seyxi Saaliwu bu yëglu woon dunu fi des wallaay kon nu dem mu des ndax nanu nun bane fes ñu des fi nun ku nuy defal Seyxi Saaliwu xaafis la xaalim la xaabir la Seyxu suyooxi sooku jàmbaar la Sëriñ Saaliwu borom wilaaya la di borom baatin Sëriñ Saaliwu Sëriñ Saaliwu jàmbaar ja dem na jàmbaar ja dem na Sëriñ Saaliwu moo ne woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Seex Bamba defoon ci mag ñi doonte jëgoo ma ko ma barkeeloo ko Sëriñ Saaliwu jàmbaar ja wàcc na njurul de jooy na tey njàpp Ndar jooy na tey Sëriñ Saaliwu jàmbaar ja wàcc na Sëriñ Saaliwu
fitam waa gën a rëy ba mel ne Abdu Jàmbaar amul soxla ci capitaine wareewi soldaar Sëriñ Saaliw su gët ya di nelaw ruuga di dem xaras moom xanaa mu war ca buraax mbaa mu war ca ayduum Sëriñ Saaliw te layla du ko tere dem ca peyi diiwaan ca paas yong ye ñu sakkal rijaal ya lay naan laxat habba mi yaa rijaali xayba kama masa saraba asala ayba borom taar bi lee semal na saaru mbargaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan te semal na ña daaway xarab ca daymaan te jaaxal na ña daaway xajam ci soodaan te yaaram ya fi daaway gëneeli xabdunaan ka bu sayri wa kahbun gewel baxasaan bu tawreeta ñëwaatoon nga mu fardi Muusa su injiila ñëwaatoon nga fardi Iisa sa boora ga nga lamboo ba mel ne Daawud te Furxaan nga yeesalaat ba fardi Mahmud sa géeju xikam gi raw na géeji Luqmaan sa waxtaanu hadiis sewal na Nuxmaan xasaayid yi nga taalif ma ne su ko jeel xajaayib yi nga feeñal ma ne su ko jeel sa téere xasidaay mbooti lawhil mahfuus borom kun di la gàggante Mbàkke yaa fees te mulkook malakoon ngay fanaane majjaal malaakay jabbaroot wër la fardi sabbaal xawaarix ya fit yónneen ya daa xarey baax xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax muhjisaatu rasuulooy sa xeeti xar baax xanaa yow Sëriñ Saaliw gënee fu laa baax la yónneen note woon nooni buuri Qaxtaan la saawaay note mbaaxaan fa Daarul Manaan sa mbootum xalimaa raw dabbuusu Muusa taway dee ya nga dekkal tawoon na Iisa sa mbooti xalimaa raw dabuusu Muusa taway dee ya nga dekkal tawoon na Iisa Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf Sëriñ Saaliw Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf ñëpp a ngi naan la jaajëf Sëriñ Saaliw Mbàkke Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf ñun de ñoo ngi naan la jaajëf Sëriñ Saaliw Mbàkke jërëjëf